li ngay wax ni di yow kese la koy def ñu koy def ci réew bi ñoo bari loolu dama dem ba xam ko aji est ce que xam nga ne aji ubbi na restaurant ak ay tantam boo xam ne moo ko moom xam nga ko c'est benn tantam moo fa nekk mais ndey ak binta restaurant bi bees bi aji ubbi aji moo ko moom investir ko xaalis bu mu doon ndey ak binta nekk fa boobu seen tante moo ko moom waaw kooku seen tante la kooku mooy seen taawu ñoom yaay mais restaurant bi aji ubbi te binta yor ko binta moo koy gérer mi ngi Yoff aji moo ubbi benn restaurant binta di ko gérer restaurant bi mi ngi Yoff aji li mu dóor xaalis ci réew mi ñoo bari dangaa foog ne yow kese la day dóor xaalis nit ñu bari di ko yónnee amoon na benn kilifa gu mag ci réew bi da doon def chaque fin du mois mu jox ko argent de poche 200,000 aji waxuma ko ñu dem ba ci biir benn jour waa ji wax ma ko mu ne ma chaque fin du mois dama koy defal ci compte am Orange Money 200,000 ma ne man aji mi ngi may chaque jour mu ngi may rey yu sewam ndek na yor na argent de poche 200,000 aji day yónnee papam xaalis ay 500,000 ay 300,000 di ko may waaw yow nag yow yaa ngi ci réew mi bu dee dëgg nga bëgg a dégg man lu ma ci génne rek laa bëgg day Orange Money papam 500,000 300,000 xaalis chaque weer bu dee day jox papam xaalis ci dóor yi muy dóor nit ñi nii di yërëmtalu man leer na ma leer ne Kaliphone li mu dugg aji la dafa guddi rek waaye maire ba fay liggéey te waxuma la sax li police xam waxuma la man li ma xam de waaye li police xam rek ci aji li muy doxale noonu la mel restaurant bi Yoff la nekk ubbi na restaurant boo xam ne rakku caatu yaayam mi tudd Binta moo fa ubbi bokkul ak restaurant bi ñu am benn barak mais attends restaurant bi mu koy ubbi matériel bi mu ubbee restaurant bi yëpp ba ñoom fan ñuy ubbi restaurant bi man maa leen tere ñu nekk appartement ba fële parce que dañ doon ndekki ñu doon jaay ci restaurant Yoff ba ci appartement ba lañ ko doon toggee waa immeuble bi di kaas ne dañuy nekk foofu di yuuxu di wax ba 1h du matin 2h du matin ci laa ko ne tantami buñ ko fa naanati mu ne ma ndekki bi ñuy jaay ci restaurant bu bees bi Yoff moom la ñuy defar guddi moo tax ma ne ko nañ ko defaree jee seen restaurant ba mais pas foofu aji ubbi na restaurant Yoff moo ko moomal boppam amul benn kilifa bu may waxal boo xam ne aji xam na turam xamul tax suba xamoo aji kan lay waxal xamoo aji mën na toog fenn gis nga Kaliphone ni ma def toog fenn yàq sa diggante ak say nit yow baax na bul duggati man musuma présenté aji benn kilifa bu ma xam musuma ci dugg aji nu ma mën a def ba am ci nit ñi xaalis dossier beeg yeneen elle s'en fout Françoise Hélène live barki dem Françoise Hélène def live wax turu kilifa yi mu xam yi moo tax man aji di photo wu di vidéo nekk ci salle de bain di photo ay photo mi sexy di xoy waaji ne ko man dama laa yërëm di la jàppale mais intéressé woom aji même vidéo yi muy def di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp nekk ci salle de bain di filmé wu di charmé wu di way di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp yow xam nga ci dara man gis naa ko Cheikh Amadou de am nag moom ba tey gis nga ni ma def ak Kaliphone ma ne ko mos naa la dóor mu ne ma déedéet ma ne ko génnal nga weddi ko mu bañ mu ne ma du génn wax ne na moom yoonam nekku ci moom dafa foog ne li mu wax Kaliphone moo tax Kaliphone dafa yor ay preuve ci moom dina wax Kaliphone mën na ñàkk retenir boppam wala Françoise Hélène suba ñu tudd xamul kilifa gu ma xamul ku may liggéeyandool ndax lépp laa koy nëbb ndax xam naa jikkoom bu yàggee day jaar ci suuf ci say nit noonu la ma def ak Mathiam noonu la ma def ak Siaka noonu la ma def ak sama nit yu bëri yu góor day jël seen numéro jaar ci suuf di leen mbarante duma ko yëg non yow foofu nga toll mu toog may toog muy wax ak Mathiam di ma laaj Mathiam te moom mi ngi wax ak Mathiam ci suuf xam nga nan laa ko jàppee gis nga aji na lan moo tax ma comprendre jo li muy doog a ñëw ci man amul woon téléphone naa ko joxoon sama téléphone bi ma ko joxoon iPhone la woon iPhone bi dafa synchroniser ak sama tablette ak sama ordinateur aji bi mu amaatee beneen iPhone 12 bi ci la ma delloo sama iPhone 7 bi te xamul ne discussion yi des na ci la comprendre aji li mu doon def yëpp iPhone 7 boobu ba tey maa ngi ko denc ndax preuve yi gis nga Françoise Hélène ni mu def Mati 3 Pommes Bamba Kassé Ablaye
Ablaye Der Françoise Hélène musul xam ne Ablaye Der xam na aji moo nettali yëpp Bamba Kassé Ablaye Der Bougane Gueye Dany fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur wax ko Françoise Hélène dem live leen xamu ko ñu wax ko Françoise xam na koy laaj Diop xam na ne kilifa la bu chantage laaj amul xaalis day dem live ko wax laaj Diop ni loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen moom xamul lan la mais xam na la man xam naa jikko ak ni mu yàqee Mamoud Diallo te Mamoud Diallo wallahi lazim jàppale ko dong la doon def Mamoud Diallo aji moo ne wëri ko ne ko jàppale ma donc boo xam man dama lay jox conseil comme man ni ma def xam nga man bi ma récupéré iPhone bi laa gis conversation yi ci nekkoon yëpp laa xam moom ban genre nit la ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la kilifa yi ci nekkoon sama xarit yi nekkoon ci góor jéem na duggante ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi di ci jël commission am teg ci merci te loolu am naa ci ay man tamit lépp laa yor gis nga Adji Sarr même ay ordonnance am maa ngi ay copie bi lépp maa fay même cachet pharmacie bu ma jëndee damaa ubbi dossier teg sax léegi nag sàmmal sa bopp nga sàmm say nit Sarr gis nga journal Le Monde bi ñuy liggéey bitim réew ñëw fii communication internationale bi yëpp maa ko def ndax gëmoon ko ndax yërëmoon ko mais la ma ko yërëmoon gàcce laa ci am gàcce ak lu ma metti mais rus naa génn wax ko pour génn ndaw dafa foogoon ne day dem ci ay mbokkam même demee ci ay mbokkam dañ ko nax mu dem sama kër yaay mais loolu Kaliphone waroon na am honnêteté wax ko mais Kaliphone du ko wax non man woo ma ko Kaliphone non man xam nga la man xaw ma lu ko aji wax mais man Kaliphone dama ko mës a moytu yoon la ñu gisee après li may woo yëpp bëgguma toog ak moom moo tax li jëntuma lu muy wax bu fekkoon dafa rëcc ba dem Salif bee mu demoon foofu kër gi mu demoon sama kër benn xarit la sama kër xarit la maa ko fa yóbbu maa ko fa abal mois de juillet bi sama xarit bi bu mu demee France loué ma këram gi 2 mois ma am ay gan yu jógee France ak États-Unis tout le mois de juillet aji ca kër ga la nekkoon Sali këru 2000 mètres carrés bi passé tout le mois de juillet biir kër piscine 2000 mètres carrés piscine lépp ci biir kër gi tout le mois du 1er au 30 juillet fa la nekkoon man maa jëloon kër gi juillet août septembre ma am ay ganu tubaab parce que ñi may liggéeyal ay nasaraan lañu su bëggee dem Sali damay àbb sama xarit yi ñi am na ay xarit yu bëri nekkuñu fi ñoo nekkoon woon France mais ñoom nekkuñu fi ku ma ci soxla sa kër damay jël caabi dem dugg sa kër toog aji saa yu ko xalam neexee damay jël jox ko mu dem ci kër yooyu jàppale financièrement boo xamoon ñi ko doon jàppale yëpp di nga téye sa xaalis man nag xaw ma la xamoo ma te bëgguma sax mu xam ne xam naa fu Fatmata Ndiaye génnoon wax ci man daf may fay envoyé xoolal kii li muy wax ci yow xool ndeke moom lu ma Fatmata Ndiaye tampi jàppaloon ba may clash sur réseaux sociaux yi di ma xas di ma kii te xamuma aji moo tax te Fatmata néegam la toog sukkal ma ne vraiment bëgg nga baal ma ak li ma la def yëpp kii de ku yabu wallahi boo xamoon ak bi mu yoreel policiers yi nekk foofu boo xamoon li muy def policiers yi nekk foofu di leen menacer di leen chantage ci la dëkk dañuy relever éléments yi chaque semaine gars yi mënuñu ko supporter leen daal man maa ngi dem tëddi man mi woo na ma di ma laaj ordinateur dégg nga xam nga la laa bëgg bu ñu toogee mère Fatou Sy dama lay jox turam mère Fatou Sy mi nekk ci kër ga ak aji kooku mooy raxasal agent yi moo leen di toggal moo leen di defal lépp parce que aji day bañ di ko defal agent yi kooku mooy togg mooy def lépp ci kër ga kooku maa ko jëlee Linguère indi ko fi pour mu uuf aji wéttali ko comme yaayam comme xarit aji amul yaayam xamul yaayam dama ko jëlee woon Linguère pour mu mën a wéttali aji delloo si xelam uuf ko comme yaayam pour mu mën ko kii quoi soo bëggee kooku bu dama koy woo mu ñëw toog ma jox la naan ne mu ñëw toog sama chauffeur toog soo bëggee sama employé yi fi nekk sama 6 employé yi fi nekk ñoom ñëpp ma tàcc leen ñu toog réunion nga dégg gis nga photo aji yu rafet yi ngay gis ci réew mi sama bureau sama waa bureau ñoo ko def gis nga campagne de communication à l'international bi ngay gis man mi maa ko def sama employé si ku ma ci wax dañ naan ma madame dimbali ñu rek aji moom bu ñu laajati lenn lu jëm ci aji ñun pare nañ ci moom leen daal naa la yëgal moytu ko ak say nit dina la jaxase ak say nit yu baax woon wax loo ko wax dugg nga bu tax nettali na ko Françoise Hélène wala Kaliphone gis nga Kaliphone li ma def loo xam yow tamit aji biñ koy préparé
préparé muy wuy ji sama kër lañ ko préparé avocat mi sama kër lañ ko préparé wax na ko Françoise Hélène wala nettali na ko keneen wala enregistré xam nga aji ba tey waxuma ne kii Yoff moom moo ubbi restaurant bi man police ma ko wax Adji Sarr ba tey waxuma ko mais affaire de say nit yu baax say connaissance say relation koo xamal sa digganteeg moom dina ko yàq xamal sa digganteeg sa nit yi sa nit yu baax yi nañ la jàppale defal la sa teranga nga bañ leen a booleeg Adji Sarr c'est pas parce que da nga koy soxalee parce que ñooñu ëllëg dina leen yàq xoolal Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dafa bëggoon jàppale Adji dong ba Françoise Hélène amul lu ko yekkul fii keroog Mati Trois Pommes noonu Bamba Kassé noonu ñu Ablaye Der noonu ñu jàpp ay turu nit ñoo xam ne ñoom dañoo amoon ci moom yërmande dong bëgg koo jàppale te Ablaye Der ñoom Bamba Kassé ñooñu ñaata yoon la ñu yónnee seeni Orange Money ay famille yu aji ay papa yu aji ñu ko yónnee ay 50 000 ay 100 000 Orange Money loolu fekkee naa ko lu dul benn di ñaar te ñoom ay journaliste kese lañu ñoom sax def nañ ci donc buñ toogee ba ñuy weer seen tur naan leen ñoom ñi ngi def nii di leen yàqal te man seex leer na ma leen ne lu dul benn di ñaar toog naa ñoom ñi envoyé ay famille yu aji dimbal ay 50 000 ay 100 000 Orange Money bu ñu ne ba ñu yàq seen tur Françoise Hélène bu ko yëgee c'est que aji da ko yëg wax Françoise Hélène boo moytuwul audio bi ñu ko transféré sax Françoise Hélène mi nga xam ne tey mu farak Macky Sall suba mu bañ a farak moom jour bi ko Macky Sall joxul lu ko bëgg day toog teg léeg-léeg day woote di wax ci man loo xamante ne lii neexul a dégg mais damay gars dañ koy reparler mu di ko dégg muy wax ci man lu bon loolu Kaliphone seddal na ko Kaliphone da koy woo xamul ne maa ngi ci beneen ligne bi lu ne mu wax ma ko muy dégg ma xam jikkoom bàyyi ko ci biir ndax bés a ngi ci bis yi te bés boobu dina ñëw incha allah wala kilifa xam ne yaa ngi wax ak moom parce que bis bu ñu ko xamee bu génn ci yow delloo si sa xel te def ni man kafal ak moom foo ak moom reetaan ak moom mais lu dëgër wala lu confidentiel wala lu jëm ci say nitu bopp yoo xam yow bul ko wax est-ce que xam nga ne man mosuma naanee ndox ne ajee ñu wax ak yow nit ma ko wax rek ci mbedd bi laa déggee ne da ngay wax nga aji musuma wax sa wax moom muy bëri wax yëpp musuma wax sa wax lu tax musuma wax sa wax lu la ñàkkaloon du la ko defal maa la ko wax koo xam ne da nga dem toog ci ñoom ay nit ba Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da doon live di ma attaqué lii Kaliphone def mu yëpp Adji Sarr jéemal nga démentir ne musuma laa dóor musuma laa saaga da ngay jékki-jékki rek ne ko yow est-ce que Gabriel mus na laa dóor li ñuy wax ni dëgg la est-ce que Gabriel mus na laa dóor mus na laa ci toroxal nga ne ko mais yow bu dee du dëgg nga il faut nga génn leeral Sénégalais yi ni du dëgg di nga xool lan lay tontu danaa la Gabriel jàngaluma ko seen affaire yooyu du ma ci dugg peut-être la man Fatoumata Ndiaye Tampi lu mooy attaqué yëpp sama yaay danaan ma garaawul bàyyi mu sedd du ma ko tontu bis ñëw nag moom fot doomam ji dugal ko suñu kër loolu indi maak moom ñu toog ma toog ñu waxataan sànq daf ma ne day fan yëpp nee na ma day tuxu ma ne ko yónni jàmm nga bàyyi fi sama kër lépp maa ngi wax ak maa ngi bind ak moom mu ne dafa wut appartement bu 500 000 ma ne ko comme léegi mënal nga sa bopp ngay dem yoonu